Mbokk Sénégalo amna ñu mbékté lol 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 ñew fi nga xamanteni moy berger Nourul Mounir fekk fi xar bo xamanteni tay jini yaakar na ni akhlu élevage la dum xam ndoko muy ki nga xamanteni moy bel de bel bel de bel nak dañ ko fekk fi nga xamanteni tay jini moy berger bi nga xamanteni bokku ni berger référence yi nga xamanteni au niveau national fekk fi propriétaire di matar matar d'abord le choix de recrutement ki nga xamanteni bel de bel ah non ma sha Allah jagn bamay dugg ci élevage dafa amul luma gëm rombu foaru sep rombu vitrine bobu ndaysan mi ngi nek xalé ne wa me waji jaay ma xarmi way way wax ma prix bu saf mais ki ve demal foaru mbour gis ki moy mu nekkal pré âge ma lacc ko mu nek lu saf mais molu bob bi lcs bi tar bi xar bi saay mo gisone sama xol day sedd borom nak top nako ci ñaari at waye suñu borom def na jamm ñu jot ko mais xar bi wax deug fi yalla du xar bo xamne da ngay ñew rek jot ci machallah wa muy xar bo xamanteni musñu ko nat tay matar luñu fi indi moy faaru sama gox nga jël li nga xamanteni moy boxu inshallah rabbi di 28 octobre au 3 novembre 2024 ci keur massar est ce que tay ji ni paré nga ku xam matar xam ni éleveur la bo xamanteni ñëmé na évaluer ay xaram est ce que paré nga pour éclairer ki nga xam ah waaw lepp mën na né da légui mom centimètre bek toise bi lay doxando ci keur gi Machallah. Inshallah. Machallah. Matar nga and fek sa doomu nday comme ni ngui koy wowe sa collaborateur mi champion dramé yakarna ni xar bi bamuy gëna nek teung 6 mois 7 mois dramé mën na la gënal photo nga xamanteni tay ji ni ñu bokku gis gis rek ñoy and machallah tay dramé ñu gisi recrutement bi nga xamanteni matar def nako ci bel de bel xana gën ko ko bëgg rek han ay xamna mënu ma sey jot nak ay diko ñaanal rek yalla dafa ko ci barké may xar bi bima koy gis muy am ay 7 mois waaw wurna ba son pour xam fa la xam ne mais mënu ma ko xam foaru mbour la ñew gis ko ñu ki ko mo fekk dama don rombu sax si la wagne ko wat xolat xar ni mais xar bi de daf mel mom la gisone bi nek teug ñu dama charlo juuf bok ko gis nga non si la koy doro gisat mais mom telon na wone le champion machallah fay na natugu ñu ko nak mais gëm na na bi ñu ko naté mu paré dina fi tek macération yo xamne mom luy sedd xolo éleveur lay doon inshallah machallah muy nek cadre yu am solo ndax xar bi buñu waxante deug rek man sama ben xarit crucial na mako ma fay ci 18 millions ak ñaari jeune mal ci télé lay waxe duma wax luma gëmul xawma nak loko jinde waye loko mën ti jinde yalla na barkel moy wone ni tay lu bax ku ko gis da ngay xamni lu bax la yalla nako yalla suñu borom la fal ci matar d'abord recrutement bi est ce que dang ko xalat par rapport ak montel wala dang ko xalat par rapport ak ses visions yi nga am nga ko ci élevage non ki bama koy top montel ñewul sembel ñewul ken ñewul donc dafa nekkone femelle de référence bo xamne ne dama gëmone ne yag gëm ne su ñëwé ci berger dina am fu mu yobbu berger bi donc alhamdoulillah rabbil alamin suñ bon lu mi def rek da kay tek ci yoon ba mi ñëw fekk na fi montel ma sha Allah mais wa deug fa la bañ koy waxale ak bañ ci waxtaan montel ñëwul won montel ñëwul won mais nak dafa melni suñu borom luñ nan su lay jappalé rek day am lu mu lay wan motax mu indi fi montel indi ko fi def ñu bëgg def croisement bo xamne day jëmele kanam élevage inshallah machallah yalla ko yalla motali dramé ki lan la mëna dimbalé montel ci wax xal bi kay mo montel mën nañu and bu baax parce que déjà ñom ñaar ñep xaru am maturation lañ femelle bi aussi amna esthétique bu doy war donc te reyna donc kon ñom ñaar mom courage la moy courage ñaari champion courage ñaari champion machallah kon yalla nako yalla motali ndanan ko defé rek ñu wan ko li nga xamanteni moy téléspectateur Sénégalo ñu wajjal foar bu mag bobu nga xamanteni moy foaru sama gox matar ku la xam xamni élite mom nga bëgg liggéey té yaangi ci élite bi yaangi recruter ay élite tay est ce que matar am nga feuille de route bo xamanteni tay jini d'ici peu de temps xar bu fu jiddu rek dañ nan bokku ni ci champion Sénégal non lolu mom drame alhamdoulillah rabbil alamin ñu ngi ci yoon bi te commencé na déjà parce que suñu teung yi wala espoir yi suñu ne astout à 15 mois 16 mois dab nañ ba romb yenn fami li nga xamné ay élite lañ lañ foggé donc moy liggéey mi ngi jaar yoon parce que jeun fum joté amna solo waye tok liggéey fum joté yi dafa romb am solo ñun ku fi dugg dañuy ñaan yalla croisera jiddul fi lula man joxar ko bañ éleveur mu dem défar non ma sha Allah tay famille bi nga xamanteni ñong koy suivre en direct fi Sénégal tay xar bi kan la mata ki moy chama di doomu Mahou Sey yaay ji di Adou Djingo nga xamne ne dramé moko joxone xawma ki coachu du ndjay jox ko coachu coachu nak jox ko Babacar ma sha Allah mu jur Cheikhou Touré ki moy yaay Cheikhou Touré ki moy yaay Cheikhou Touré ma sha Allah dramé xar bi sa keur la juddo muy xar bo xamanteni japp na ni maîtriser ko nga xam nga ko tay mu bok ci xar yi nga xamanteni tay ji ni ragne ko nañ ci élevage ndax journal mal bo xamanteni mu ngi jur ay champion tay recrutement bi nga xamanteni matar def nga est ce que d'accord monsieur recrutement wa xar bi mom
ni mu tollu ni am dret yu bax motax mu tollu parce que bi mu juddo mok cheikham cheikh bi mo jëlone lepp cheikh bi gorlo won drama ki dafa raté won nga ni non raté wul mais dafa juddo won touti ah bu mu juddo genre prématuré won dafa touti won ah amna ben jour bo xamni sax touré téré mu daanu ndax ñak doole baara mo ñew dem jënd ki sérum glucose 5% mom la baara jënd alaaji baara ma ngi ziar sama ko fa ah sax 30 minutes rek mu door ko ci lañu jékki jékki la après xarmi commencé fugatu commencé di namp nak di mag nak mag bu gaaw wax deug yalla wa mais bimu juddou bonus la ko tudde won bonus nga ko tudde won kon xarmi bu déme ba toll ni nga xamné maceration yimu yor deug la ci mom te likoy findel moy bo xolé cheikhou touré ni mel rek nga xamné yaaji vraiment jambar la par rapport ak production bimu def aussi te gëm na né papa cheikhou touré mënul montel te bo ñew ci côté direct aussi ma sha Allah direct ji nek ci montel deggona ak xarbi ba bi gu len courager mom dina ko xam wa ma sha Allah ma sha Allah ama tar deeng li nga xamanteni kiko jidule mo tok ni moko wax tay ma tar tay xarmi bang koy jënd ban objectif nga am jënd waaw moy lu dramé luñu do waxtan sank rek ñu an bëgg insha Allah d'ici peu xar yu fi juddo li fi magge bok ci élite élevage té lool lu la kay may ñaari voix la patience bu yag wala nga dem jël ñi nga xamné def nañu résultat ba paré nga jël ci ñom machallah té luma ci gënon neex à l'époque moy 100 bi dafa joggé ci 120 heures moy dramé maxu té man maxu daf ma yag neex ci de par ses maturation donc so jëlé doom maxu té ñëpp xamé nañ man dama bëggon salum yaaji di doom adu jingo mu def lumuy def ba paré donc koku soko jëlé jox ko montel moy luma à chaque fois rek ding ci mëna té ding ci mëna sédaté té ñun tamit suñu berger bi inshallah rabbi luñ ci bëgg moy té ndanaan joxé ndanaan est ce que matar tay ji ni ñi lay déglu à travers sen galo est ce que xaru matar yo mom parce que tay kuy déglu recrutement yi matar di def est ce que tay dina ñëmé ñëw jënd fi xar fi nga xamanté moy berger nuru bayane waxtaan gi na je pense que jonne tay ñu wax ci parce que yag nañ mako poser may esquiver à chaque fois mais élevage ñun ñëpp xamanté nañ kenn du nax kenn lu bax deug bu yom waye nak wax deug fa yalla so deme dajale yu bax yu beuri dina meuna yom amana nak luma koy waxe nit ñi du comprendre mais xaru matar à chaque fois so fi ñewé di nga xol ñu fi fekkon do lañ fi fekkat moy wala na xar bi su xar yi suñu yomul won duñ fi genn man suma liggéey ci xar am ci luko man luma ko jëne won mën na ko wañ joxar ko éleveur té pourtant des fois kéro la joxé fi ben xar bo xamné ñu ngi mesurer 106 150 nangam fumel ñi nanu ma ci wërut manako déet da ngay joxé lu baax nit ñi mëna ñëw nak loolu moy dem liggéey ëlëk dramé mi tok dafa yag joxé ay champion yu génn di compétir mais dramé mom matar bul ko roy ñëpp né nañ dramé dafa cher ay xar tay for nañ ci wéwu laadum né for nañ fay nañ ko ci ben mboté 15 millions jaay ko est ce que bo royé ce dramé matar est ce que non xam nga dramé mu ngi ni tok wa deug fa yalla joxewuma dépense keuram joxewul dépense sama keur dara ma jaay na ma xar bu cher jaay na mi xar bu yom wax ju dafa laj jeeg deeg jaay na ma xar bu cher jaay na mi xar bu yom manam nit do nit tamit so duggé ci berger yi gis nit ki di liggé and ak yow nga joxagne lu fu man jaay lolou mën ta yom man mi bamay dugg ci berger yu beuri joxagne lu fu man dama fay prix fokati fasiyene ñew liggé té liggé té joxe wat prix sédalé machallah donc ñu bëri dañ nan xari fa jara leer matar parce que tay ki dem joxogn bokku la ki nga xamanteni ya ko nan jëlal bi parce que bo joxogné mu leer na la nga bëgg borom mo ko gëna bëgg merci xam nga leer na man suma dugon tay kër drama dem xol doomu yaay jey bek el bashir luñ ma ci wax ma togn sama bop ndax ma joxogn deug la waye suma demone ñu joxagne ma fenen neew mo jur ki ma bëgg peut-être egg fofu def raccourci man dina def raccourci supposons dem ci yaayu Marianne Batchili nako bi mom damay lañ solo xoo ñew tek ko ci montel amana dina moy gëna yomb lama doon joxagne amana moy gëna yomb Marianne Batchili waaw matar c'est très important li drame di wax kon day firnde wu ke ni élevage lu bax boko bëgge mën na baña yomb waye éleveur bi xam ay xaram bo ñëwé ci mom jital ko amana mën nga am lo xamanteni bo ci liggéey mën nga am limu am kon loolu yaakaar naani day nekk lo xamanteni lu leer lay doon waaw té jaay en fait nit ñi nañ japp né gis nga élevage dafa yaatu xar yu bax ñu ngi fépp ñun ñoy joxante xar yu bax pour mëna yok amélioration race bi montel mi su fi duggé am 15 domi goor supposons wala 20 domi goor mais soxlawuma té 20 domi gooram deum lay té donc ku ñëw sa wërsëk nek ci dang ci am amana sa do té ben rek ngay té xolal taw bi juddu 2 jours la def mbay gi sék may dégg lamu ko jaayé tay doublal nañ ko prix bi voire tripler ko sa mu té ko
wallahi azim machallah donc da ngay joxe lu bax te soy def dafa ñëkke ci sélection man dama def sélection bu sévère ci biir kër gi xari yi nga xamone dañu amone ay défaut ñu lek duggal ci frigidaire xari yi nga xamone dañu fièvre suñu ëmbé toxime da leen yomb ñu sét lu lañ ñu duggal ci frigidaire ñeneen ñi su ñeene jaay ma xar gi mëna top nangam manako deet da ngay dem jël xar bi nga xamne do la sonal ndax loolu moy yok turu bergerie bi do jël lo xamne ñun ñi def ño sonal ba bare machallah donc dañuy joxe lo xamne ñun avec fierté fuñu teje dañuy nelaw mais pas lo xamne defo gi su démé fofu su ñu togg dara ah martar kat moma jox xar très important donc nit suy joxe ma joxe lu baax ma joxe lu baax dramé fofu damay rebondir xamna ci élevage yag nañu and sama doomu nday nga sama rak nga sama xarit nga li ma tar wax dang ko firndel ci benn wax da nga jaay nit xar xarma dem quelque temps xarma raté am ay tolof tolof té bala nga koy jaay ci li ma wax né nga waji teer sa xaliss bu xarmi féré nga ñew xol bu la nexé nga jënd bu la nexul ma délal nga téy sa xaliss kon li ma tar di wax dramé tay lan nga ci yo xam nga fi élevage bi toll ak ni ciowli baré nga xam na day bax sax gaay gëmu seen bëtt né baxul yow nak ya légui nak yow mi yor say xar yaay fexé lepp loy joxé rek bu gëné te gëm ñu gaay té nak meilleure communication moy joxé lu baax machallah parce que tay yow li baax ci yow xam nga mëno ko wax boko waxé dañ nan waji day baxal mais bo joxé mu dem def résultat nga jox waat mu dem def résultat donc résultat bob mo lay waxal te bobo dakk nak te bobo dakk waaw légui nak loolu lum lay dimbalé moy day dem ba nit ñëpp dañuy gëm né lu fi gëné sa kër ndanan la lan mo koy may di joxé lu baax tank yaangi joxe lu bax muy genn def resultat gaay dañuy gëm lu fi genné da nan lay don drama est ce que tay jini ladum sn dina ñew jini dom montel croiser ko dom elbashi man ko bako commandé yag na matar mom ngay croiser na croiser commandé na ko wane ko saf saf machallah ndax moy stam na benen famille ñu genné ko won ko mbokk sen galo cheikh gennal ci indi lal la indi lal la ba nopi avant ñuy tejé champion xam nga mom ñew na ci bergerie bi xol li nga xamne ne mën na yok élevage am donté nit ñu bari dañ nan égg na machallah xam nga nit ñu bari c'est à dire erreur gi ñu def dañ nan ah drame kat jamono ji mom la nit ñi di roy égg na mom mi ngi xolé mom nu muy continuer moy li mu wax sank rek ci GRC bi que ni mom étape bi mu nek romb nako challenge la pour mom mu am leneen lu nga xamanteni mom mën étape bu mu tollu bu mu romb ci la maxtar tollu drame so démé fek ay championnat mo leen jiddu peut-être nak nit ñi lamine jang wax nako legui neen dafa dem foar gis sujet yépp pratiquement lu jafé ci box bi yépp xari drame mo leen jottu merci xari yek pejeum ties p2 3 yépp mo leen jottu 7 p2 mo leen jottu kon yaakar nañ tay ji ni damay firndel li nga wax rek bayila nga defal ko mata waaw kay donc koku mom il faut mu am xam xam ndax am nako su ko am lon lu egg fu mu egg niñ nan lo amar cissé di wax ci groupe di togn nan lepp du leer mais wona deug mais fu mu tollu ni mom drame mi ngi xol lu kay yegal ci kaw podium yi martar nga xamne lumuy yeg su ñewé du ko romb éleveur bi ku ci nek lumuy nek sama way man ma ngi xol noy liggéey ba raw ko momi amata lool lan nga japp ni mo lo ko nara may liggéey ba raw ah est ce que nekul li nga def yaangi ci yoon dem xol ay sujet yu bax ci gettam jind ko bolé ko ak sa mal mom amul mal bi yow jind nga ci mom bolé ko ak sa mal est ce que nekul lool un pas pour raw drame non lo raw drame non, est-ce que l'on n'est que l'on pas? Est-ce que n'est que l'on pas? Am nga en fait ça dire. Est-ce que n'est que ben djego? Ou djema raw drame. Wa, non, drame. Je pense que moi départ sama élevage xamnako. Ndax yag nañ ci waxtan. Té légui xamnako. Manam fum tollu kuko bëgg raw. Wax deug fa yalla, il faut nga muñ. Muñ xaliss. Fa nga muñ xaliss. Faut nga am vision bu extraordinaire ci croisement parce que djudulo 5 femelle yo xamne ku ci nek su genné foire majeur meuna yek podium yombul jam jenni tamit ñett femelle ku ci nek su genné dugg ci yek podium tamit yombul machallah danaka sax bobu mo gëna saf machallah très important donc luma def man ni ñu bari meuna ñoo tekkal nan dara maxtar mu ci yoon bi way dedet xam nga maxtar lan moy mom objectif am du romb drame à l'heure actuelle moy d'ici 2 ans su ñewé gis fi ay champion deug ñu né fi la juddo ba nga xamné drame su génné makay togn nang waaji nañ génné suñu doom yi xari génné moy manam mom mu jox ma doom El Bachir mu tepp doom Montel ma juddul ci kenen ku mën lolu machallah donc élevage duñuy rawanté xam nga ci lan la duñ naxandé suñu bop ci qualité la très important du rawanté parce que
ki dama ko bëgg raw rek manam day indi genre anonymité bo xamanteni té jaru parce que trop de concurrence fi rang day jiddu suma déggé baax sa galañu wax non concurrence fokk mo am suñu digënté xam nga moto concurrence fokk mo am suñu digënté dramé day jaay commerçant la ci concurrent la nek chaque jour mais ma wax la fëndal la ben bir mu ndaw suñu koñ bi ñaata boutique ñoo ci nek ku ci nek mi nga jaay lu wara jaar ku ci nek so topé sa ligéel yoon yéene nit ki jamm wallahi azim sa wërsek dang kay lek ba mat seuk te dula wañal sa bax dara wallahi ndessam ñu gënë ben yaakar na ni femelle bo xamanteni damay bayyo nga dekkatiko non ki moy c'est espoir bi ma la joon ki ci espoir la mu ngi ci 16 mois ni ki ngi indil wa sama ki ngi indil wa sama ko non ki mën na mu gënë waaw ni 16 mois ki mo def ki mo defon 103 ya 11 mois set ay bi mo defon waaw mom la mais indil ma pedigree papa ji doomu ki la doomu gaynde papa ji doomu gaynde buñ nane keman bu seigne mustapha mbake yoron waaw khadim sama frère moko juddulu yaay ji ki la la joon yaayam mom la merci moy wa keur souberu bek abdou fall machallah drame à 6 mois ngam xar yo xamantene espoir lañu à 6 mois no gisé espoir ma machallah parce que à 6 mois boko xolé saxu yel bi baxna te aussi xar bu ndol la ta rafet la te ñakul tamit LCS voilà critère yi ñu soxla ci mom mom ci 16 mois war na ko quoi est ce que tay xar mi war na mëna bok ci xar yi nga xamanteni ëlëk bu juré ak Montel Gor war na mëna dagu Brésil la do par rapport bi di gëri mom ëlëk bu juré ak Montel Gor da fay dépendre ci xar yi nga bëgg manam li nga soxla pour améliorer voilà fofu nga xay soxla manam ci loolu lay dépendre li nga bëgg liggéey xam nga mal mo démé non xam nga tay ji matar par exemple duggal na montel mo ngi juddul ay mboté su mboté yi magué bam lire len nak si lay xam légui nak mboté yoy lan la len wara bolé parce que kenn du def croisement rek pour def croisement boy sa boy croiser amna objectif bu tax nga xey def wa bo xolé xarbi ak montel bo len xolé ni ëlëk buñ juré dom tay ji bu féké amna yenen critère yo bëgg liggéey té ñom sen dom bi walé ko wa sogu duggalé facilement daf la koy indil parce que mo montel niro nañ lu bari ñom la deng li mat drama bu baakha ba lo fa dama ci bëgg indi parce que dañu am ben waxtan bu yag ci te rappel bien bo semben mo fi nek semben dom papa ak teranga fi semben jagn dafa fort ci auteur yel mom du la ko may dafa ci fort trop ndax ki di wax ak yow ki ni taxaw fi harbi amna rak te gëm na rak ji moko jitt rak gi dom semben la legi rak ji moko jitt rak ji moko jitt inshallah rabbi legi koku bañ ci waxtan mané ah ñun dé suñu parce que faire sa mal da ngay xam force am ak faiblesse am très jeune sa bergerie loy liggé da ngay xam lan moy sa force lan mo lay jëmele kanam ba paré lan mo lay jëmele ginnaw man yaguma ci élevage waye jënd na plus de 12 mal xawma 13 mal donc xamna ñuma yobbu ci kanam xamna ñuma délo ginnaw donc jum ci mal duma yombati ndax amna experience bi duma né kenn naxna man kenn naxuma nak ndax dama sey jang lo jang la on apprend ne perd jamais non on apprend toujours en fait les échecs mom moy luñ nane apprentissage légui montel lam motax mo am chance moy waaw inshallah lam motax mo am chance moy defo lu manké won semben di nga xamné né en fait contrairement ak papa semben su ci fekké lc da ko fay bay doliko mais su ko fekkul da yëkëti rek lañ dem outi mo indi ñom yaay cham mo yaay cheikhou touré moy chama mo indi yenn famille gudd yi nga xamné né ñom ñëpp fi ni romb nañ fi 155 157 pour lan indi dayo bi indi wet bi semben ñew yëkëti légui ñooñu su démé semben dem montel ñew mom tamit di ñew di yëkëti par contre semben montel amna lu semben amut moy mom day def auteur tb wet mom montel donc chance mom lay wax ci montel dafa ñew fekk fi base bo xamné né ma sha Allah benen mal bo xamné da nga demone waxtaan ci sa mbokk né li moy defam dem utul ko ay femelle yo xamné né mo koy yok donc ko ci ñe fekkat ci ko xamne day def critère yoyep sa base da ci gëna dëgër dama da la mo lu may experience bobu li nga développer légui ni li semben def résultat bi nga dogo xam motax nga accumuler experience par rapport ak li ngay développer ni no jañ man nak en fait ça di élevage nit ñi xamuñ ko dama ci yag man so duggé dañ nañ jëwé matar bokku rax rek la jox xar bu bokku rax dédé gaay joom nañ nak bu ñëkkon da matar xaaliss la gëmon liñ la fay nga jaay dédé damay xol mal bi nga xamne ne mom la gaay di wër dooma ma dem jindiko légui da nga change istrat bobu non xaliss la dama wër parce que le temps ne me permettait pas nek fi nan damay bergerie mag bu yoy bobu damay xol ban mal la gaay top
ma dem def ci xaliss nan dom 3 millions 3 millions so defé 10 yaangi 30 millions donc bobu businessman bi mo doon dugg ci mais bama démé ba xamné né man suma dugg kan mo la yé ba nga kan mo la yé sama bop ya da ba xabol sa bop ma yé sama bop parce que affaire à chaque fois modou fala gi ni wala jema yenen gaay suñu ma yenné xar du fa ñong koy nuyu bu baaxa baax ma sha Allah xar bi su xar bi tarkal suma fa démé waji 15 millions lay défaré ba 10 millions mané ah li nak wax deug fa yalla du ay mal business mo la koy indi deug la da ngay liggéey base té ñoo ñoy jiddu la xar yoy la plupart merci légui nak mané comme que man dama bëgg xar man sama devise moy quantité ak qualité man ay poé bien néwuma ci man beaucoup est bien là bëgg té lolu jamono yi di ñëw inshallah gaay dinañ ci gis parce que actuellement ci moyenne bergerie bi ñu ngi ci minimum 104 auteur ak 150 LCS sur quelle catégorie moyenne là yépp so len boye ñom ñepp ak xari nga xamné romb nañ ci espoir plus adulte wa espoir plus adulte té tangi ñoy mën ñoñu sama gox dina lèr ndax échantillonnage ndax moy tijji li nga xamanteni moy foire yi té inshallah rabbi li ma tar di wax waxul ak bakanam parce que tay ji ni ku dégg ni mi waxé nga xamné il a des objectifs très clairs waxul parce que dafa wara wax rek waxul parce que dafa wara attirer nit ñi ci bobum rek day wax parce que par rapport ak li nga xamanteni tay moy liggéey bi nga xamanteni mom lay liggéey drama li ma tar wax déglu nga ko bu baaxa baax par rapport ci objectifam avant li la gëmon mais quelque temps après mom mo jangal bopom né li mu gëmon nekul lolu li la wara nek tay no jang tay waxat wa xam nga budé wax ji mom dang koy jangat aussi par rapport ak recrutement yi mu def bo xolé recrutement yi mu jé def amu ci ben recrutement bo xamné tak bo déggé né recruté nako sa xel ci maturation lay ñëk dem muy femelle muy mat kon waxam bi mom day daldi confirmer lool machallah te gis na né aussi liguey bi mu nek ni deugmal mom mo gën parce que bu ko défé dina mëna jaay élite bi ba paré nit lu mu bëgg bëgg xar bu rafet drama taxawal yaangi wax lu jafé drama éleveur bu commencé produire di jaay élite bi yombul drama lan mo koy may lool la xar yu am maturation mo koy may parce que maturation mom kenn du bëgg jënd xar manam amul kenn ko bañ xar bu am maturation xari bëggon na ko jënd waye maturation yi dafa bari motax duma ko jënd loolu amul deug la légui nak amna ñu bëgg xar bu rafet waaw mais xar bu am maturation mom kenn bañu légui nak bo amé xar bu am maturation kon da ngay gagné manam paka a double trans ngayam non lañ koy xé ci tubab légui nak so ci bolé mom maturation ba paré rafet nak melni vitrine wala belle c'est un plus xaga man la gëm loolu waaw xaga man luma gëm man dama gëm né xar bu am maturation di nga rafet man lolou la gëm motax man tar sax man bokul lumay calculer ci parce que xar bu ñaaw yombutul dedet xar wallahi sa bu amé maturation top top bi jaar yon lepp rafet xar mi mënul ñaaw ma sha Allah ma tar monté la ngi ni dañu lay bayyi yow mi ko recruter yow mi ko jënd ci quelques phrases nga wax ñu exactement jëndum montel business la wala jëndum montel liguey base de femelle Bergerie Nourou Mounir wala jëndum montel pour am benen visibilité par rapport ak élevage la bi nga xamanteni mom ñiati ñoo yeb ban mo ci jitu base waay nak business man da nga bëgg xaliss chiffre d'affaires ak visibilité parce que en fait dafa am benn mbir bu ma jang tout récemment ci élevage moy communication ban bu gëna bax moy qualité mensuration gis nga jagne ba ngay yor colonel soxlawul nga duggal fu colonel ci groupe bi pour nit ñi xamna jagne mo yor deug la amna wala amul deug la xar yu bax man Moussa Yadd mu ngi neex minante wuñ waye xar bu wex bu mu yor moy rak fortune bi da ngay tok gis ko xamne ki maturation la ki yow bëgg nga juk dem séti ko donté mino borom parce que ñun ñëpp élevage ku ci tal sa auto tal sa essence rek xar mo la yow da ngay dem nak ba après nak minante ak borom xar yi donc montel mi wa deug fa la luñ nane suñu borom moy indi xar mi parce que dañu tok ben jour ma ñew midi xeyuma mané papito nañ doxantu ties ñu xol doomu montel parce que bo bëgg na doomu montel bu jigen pour sembet kon mom montel yëkëti wul won dedet mais ma dem ties di xol doomi mais luma jaaxal doomi yëpp nuro ndjol guddu rafet mané non mais c'est pas possible parce que man mañ bëgg yag ci élevage bi mais pour ma gis géniteur buy defandoo lu identique homogène amul ma tourner sax tay moko sax ne dur jaymar non lañ def ba wax deug fa yalla 2 jours plus tard ñu jar ci machallah donc ñu am ci yene nak mu ñew yok bergerie bi ci kanam ci mensuration ci visibilité
ak ci wala machallah dramé lan ngay compléter par rapport li ma matar mom dañ koy ñaanal rek yalla la fal ko ci vraiment dal bëgg bëgg bi mu am mu yegg parce que aussi ki ñëmé di jënd lu baax intérêt élevage bi lay doon parce que dina ci produire partager ko ak nit ñi té lool moy intérêt élevage ñu gisé kuy def lool nak dañ koy ñaanal waaw mu yegg ba paré yalla yalla la fal ko ci ba vraiment dal limu bëgg lepp lepp mëna mat waaw mais mom budé xar yu baax amna ko mo ngoy géré limu bëgg tamit la ka fa yobbu xamna ko té amna ful amna fayda té ñaar yoy nak mo upp solo ci lepp nak voilà kon nak mom li ci def dal moy ñaanal ko rek machallah matar lan ngay tejé lan ngay wajalé faaru sama ko inshallah ñu ngi ñaan suñu borom may ñu guddu fan ak talk fekke bañ dem ci ak jamm ak salam en tout cas dal ñu xamal gaay ne du foar bu ndaw dinañ fa dem te demuñ fa nak spectateur hein dañuy dem pour jongante ci dem foot voilà mais yak sa bay bu ngeen neré bokk même takusan day sa frej day sa frej ne en sama collaborateur way nak bu jeex tak xam nga dem bokoy dor no fi may dor duma ko xol xam nga moy luma la wax sank drame ñepp dañu bëgg melni drame waye ñu bari duñ mëna melni drame waye man damay melni drame ba fay doon matar so gay takusan bobu du yobu de waye nak yalla ñu ci yalla yobu jam parce que li moy élevage parce que drame neena bu lay door du xol yoy tamit neenga bu koy door do ko boko dang ko yeeram ah yaakar na ni lolu do lu mol lol met na nak ah non bu mu la metti mbok téléspectateur sen golo yi am nañu mbékté lol ñew fi ci bergerie nourul munir fekk fi li nga xamanteni moy isaf vie fek nañ papito dem li nga xamanteni moy gamugo ñu sakku ci mom ñaan mu ñaanal bergerie bi ñaanal élevage ladum bi yépp fek fi ci ki nga xamanteni tay jini moy cheikhou jaxité momi tamit mo ngi top to xari di len nampal vraiment bo fi ñu yer nga xamanteni ku bëgg borom xari la ku bëgg propriétaire bi la fek fi Modou Fall mi nga xamanteni xaratu matar la ak xaritam bi nga xamanteni tay jini fek na émission bi di sante staff bergerie bi yépp di ñaan suñu borom wacce fi jamm def fi ay ndam waaw mu dut baram ci benn mbir moy cheikhou jaxité mi nga xamné né mom moy géré bergerie bi ñun ñëpp kep ku yor bergerie na nga fonk ku la nekkal ci xari ndax wax dëgg fa yalla mënuñ luddul jënd wala waaw jënd sax parce que jënd la ngoñ nga jënd lek nga jënd garam nga jënd mais la ci war dëgg duñu ñokay def ñom ñokay def donc seen xol su labiru xari duñ mel duñ wara mel donc nañ leen fonk nañ leen jox seen gëdd té wax dëgg fa yalla ku ci doon champion nga gëst machallah machallah gaay yene ko deggando yaakar nañ limu wax waxi nit la kep ko xamanteni yor nga employé bi liggé ci bergerie bi def ko ni sa bop bu ñam ak mom rek ci salaire ndax éleveur deug sa bo jaay xar war nga gersu ki nga xamanteni tay jini mo nek ci xari yëkëti dara jox ko day tax xari gëna barkel c'est très important bu démé ba ci kanam yëkëtil ben teung may ko day tax suñu borom gëna yombal ay mbiram ndax amuñu yaakaar luddul fi ñuy liggé ndax ku am xar bu baax mën nga ci am kër mën nga ci tak soxna mën nga ci tak lepp képp ko xamanteni propriétaire nga nit di liggé ci yow dé ko gersu sa bo jaay xar yëkëtil ben som ne ko li malako may sa bu ci ñaané xolam sédd xar ba day barkel kon bokku sen galo loolu lañ leen indi loon ci bergerie nourul munir ci phare mak bobu nga xamanteni muy phare sama gox fi ci parcelle assini unité 24 bergerie bi nga xamanteni c'est la référence du Sénégal matar numéro téléphone bi 78 523 97 73 waye xaaruma jox leen bu bëgg ñëw ci bergerie bi wotel numéro yi ku leen wo di nga ñëw xol ci doomu monteli ku fi ñëw yaakaar naani bo moytul di nga am ci li nga xamanteni moy produit bi bu leen ragal ma jox ko numéro jëwriñ 77 moy papito 397 98 98 nga yeena ko deggando loolu moy numéro bi su ko defé sen galo bokku ni ci chaîne yi nga xamanteni c'est la chaîne leader ci walu li nga xamanteni tay moy hippisme waye tay dugg nañ ci li nga xamanteni moy élevage ladum bi kon jëre ngeen jëf mbokk yi à bientôt pour un autre numéro. Merci beaucoup.